ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wul. comme ni ma koy waxee rek ni jàngalewu ma damay partager alors tey lañuy partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. nan lañu waxee ci anglais suba dama bëgg a seeti sama baay suba dama bëgg a seeti sama baay ci anglais c'est tomorrow I want to meet with my dad. Tomorrow I want to meet with my dad. En français, demain je veux rencontrer mon père. nan lañu waxee ci anglais loo def démb loo def démb ci anglais c'est what did you do yesterday. What did you do yesterday? En français, qu'est-ce que vous avez fait hier? nan lañu waxee ci anglais ndax mën nga wax ndànk ndax mën nga wax ndànk ci anglais c'est can you please speak a bit slower. Can you please speak a bit slower? A bit slower, please speak. Can you please speak a bit slower? En français, pouvez-vous parler un peu plus lentement? nan lañu waxee ci anglais ndax mën nga waxaat baat yi ndax mën nga waxaat baat yi en français, can you please repeat the sentence? Can you please repeat the sentence? Can you please repeat the sentence? En français, pouvez-vous s'il vous plaît répéter la phrase? nan lañu waxee ci anglais dégguma ko ci anglais c'est I couldn't hear it. I couldn't hear it. I couldn't hear it. En français, je ne pouvais pas l'entendre. nan lañu waxee ci anglais ndax mën nga ko waxaat ndax mën nga ko waxaat ci anglais c'est can you please say it again. Can you please say it again. Say it again. Can you please say it again. En français, pouvez-vous le répéter? nan lañuy waxee ci anglais ndax mën nga ko bind ndax mën nga ko bind ci anglais c'est can you please write it down. Can you please write it down. Write it down. Can you please write it down. En français, pouvez-vous l'écrire s'il vous plaît? nan lañu waxee ci anglais ndax mën nga wax araf yi ndax mën nga wax araf yi ci anglais c'est can you please spell the word. Can you please spell the word. Spell the word. Can you please spell the word. En français, pouvez-vous épeler le mot s'il vous plaît? nan lañuy waxee ci anglais am na mbégte ci xam la. am na mbégte ci xam la ci anglais c'est I am pleased to meet you. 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 En français, je suis ravi de te rencontrer. di leen wax ne rek fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ne rek vidéo yi c'est chaque lundi mercredi et vendredi bu leen fàtte abonné wu leen ci chaîne bi pour mën a jot vidéo yi chaque lundi mercredi et vendredi di leen wax ci beneen vidéo